ma dee dund damay des rekk ci place bi ma nekk waaye su ma dee lay soog a commencé di taxawaalu. man may kan. sant wu siiw ci Sénégal nga boole ko turu garab gu siiw ci Sénégal mu jox la turu dëkk bu siiw ci Sénégal. تربع في علا متقلدا تاج التميز حوله الأنواء هذا حديث قد kon na ca lii aw sant la nga boole kook turu jigéen mu jox la benn gox ci Sénégal. فيه بناء يحكي جمال الفعل فيه بناء Wolof Fall TV. cax wi mooy loo xam ne su ma taxawee mu tëdd su ma tëddee mu taxaw loolu lan la. jërëjëf ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale ci partager sunuy vidéo abonné leen ci Wolof Fall TV. waaw kon ñoo ngi lay sant bu baax ci teewlu gi nga doon teewlu vidéo bi tey sàkku ci yow nga dem ci YouTube bi fekk disponible na nga bind Wolof Fall TV. Wolof Fall TV. nga abonné soo noppee nga bës fii ngir suñ dugalaatee beneen vidéo bu bees nga mën cee jot. Wolof Fall TV. Dem leen si YouTube abonné si Wolof Fall TV. Wolof Fall TV. Dem leen si YouTube abonné si Wolof Fall TV.